ñu authentifié woon sëñ maa ngi giñ ci Serigne Touba ne photo bii moom laa gën a wóolu ci photo boobu. yëg-yëg bi nag murit day yëg murit day daanu. yoonu sëñ Touba bu ci génne yëg-yëg dara du ci def. dëgg la yëg-yëgu murit yi bu ko ci kenn génne. dëgg la bu ci kenn génne Cheikh Issa Diagne moomu ngeen di wax. jëmu jooju Cheikh Issa moo jur sama yaay de kenn ko ko xam. Cheikh Issa bi dem na am ginnaaw mu koy muuraat bi ñuy julli. kooku mooy Cheikh Issa. kan ji. mu teg ci barab bu muy julli. fi waa ji doon waxee ne kii sax kaalaama ngi naaw ba mu koy muuraat. waaw. wone ne mi ngi doon ngelaw kooku mooy Cheikh Issa. waaw kooku mooy Cheikh Issa. alhamdulilah. waaw mën naa ko waat. alhamdulilah moo jur sama yaay du ma ko natt. moo jur sama yaay. moo jur sama yaay du ma ko natt. zoom ko daam. kii mooy Cheikh Issa ki si topp Cheikh Mamadou Bachir la. waaw borom leel bii nii ci aaj. Cheikh Mamadou Bachir maa ki moo ci topp noonu boo ko. jërëjëf sëñ daam jërëjëf sama jërëjëf nag lu jëm ci xufra bi sëñ Mbàkke yi wax na baat bi ci vocabulaire wolof bi réeral ñu bari xufra mooy basiit ak lum yaatu yaatu moom la wolof di wax am leeñ bi ma ko njëkkee gis dama j'étais un peu sceptique comme tout le monde maa amoon werante ndax gisuma xofra bi mujj gi laa ko gis ndax nit ña taxaw ca kaw. waaw mu ngoog waaw mu ngoog. kon xofra bi ñëw na. Serigne Touba yor na turel bi. nekkutoon am pax mu sew sëñ Touba du dugg ci pax mu sew jëm suuf. am lañ la woon mel nag siyaan. waaw échelle bi nga xam ne nii moom lañ tegoon ci maanaam leeñ mi nga xam ne day xaw a jafanal lu tuuti. day xaw a mel ni escalier. sama maam Cheikh Issa Diagne moo ko tëyal échelle bi. tam àndaloon di bu keneen xam nañ ko ci photo bi. pour ba nag guddal. tubaarkàlla. li baat bii lay tëjee. waaw. maa ngi jëm ci Serigne Touba. waay. maa ngi jëm ci baatu la ay. jërëjëf Mbacke ñu ngi lay dugg bu am solo bi nga xam ne dugg nga ko. ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax xëy na yow la sëñ bi waxoon ne yaay ñëw. yaay tëj Maxtaar Sëy di mbokkum taalibe ak Serigne Madiaw bi mu déggee plateau bi rek dafa ñëw ne te plateau bi Sëñ Tuubaa